أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإيجاد والإمداد، والحمد لله على نعمة الإسلام، والحمد لله على نعمة الإيمان، والحمد لله على نعمة الإحسان، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير فاتحين. رب احكم بالحق، وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. أماتنا الله على الدين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbok yi fi tew yep ci goor ak jigen ci mak ak ndaw ci mbok deret ci mbok diine ci wolere ak digale dekkendo am di jam yeen ñep ñoo ngi len di nuyu نيو الإسلام بنيو تيبي سنو بير خول جمالي لنكو مي نيو بو خمني أمبنا جام أمبنا يرمني أمبنا بركة يان ناكا يالا وساري سي جتاي بي تي كيب كوفي تيو اك كيب كوفي ييني وان تيو تنغان تتيل دي نيان يالا مو خول نيو بتو يرمني في الدين والدنيا والآخرة. يالا سانغ نيو مالانو سوتر سمو دوتو نيوراتي با فاو يالا بوكو نيو لابال تي جيجو نيغلم اك جيجو يرمدل ديفو نيو اوبيكو فتحا مبينا والنصر عزيزا نانغول نيب سين نيان اك سين جامو يالا بوكو نيو بولي ساخال تي كاو صراط المستقيم بوكو بوغون واتش دوك من بحرمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فتبارك الله ممر جرجف نين جوخنيو كادو مو جار تي الحاج مودي اك دايره بي نين اوبيل نيو ماي نيو ني واخ فجزاكم الله خيرا. اي نيو اوبي سونو كادو تي نيو جتاي بي dalek ci kilifa diine yi nga xamni ñoko taral di nuyu sunu soppe sunu mag sunu serignu dara ko xamni l'islam bi daf koy poukere wo alquran daf koy poukere wo wante chance ndar la ala huwa ash-sheikh al-haj muhsin malik djou serigne mahsir ñoo ngi lay ziyara ñoo ngi lay feñal suñu ciofel suñu fonkel ak suñu xorba yow ak mbokk mu tedd bi nga andal di al imam serigne bashirou dia ak mbolo wa daara ji yep den wacc yi ci seen wacc way di nuyu ak haji idrissa mbeng di gërëm nit jotaayam di ñaan yalla bindal ko yiw ak tuyaba di nuyu serigne babakar ndiaye mamoun di ko ziyara di bekk ci tewayam yenn yag di ñu ubil ti yalla di ko nangu di nuyu
فتبارك الله مول سن دومي سخنا امام اك اساتذه يي في تيو دي نوي كير جي تي كيغا خامني تاي موي ريبريزونت سيمبولو ماكني دي سونو نيجاي سونو ويجور سونو صوبي دي صوبي نيب الحاجي سامبا سال فال فال سامبا كور نيوغي لاي زياره دي بيك تي فك سي لن في نين توك توغاي ماكني دي رافيلو ساي كادو اك ساي نيان اك ساي جيف دي لن نيانال يالا توغاي بيغا توغ ووتو ماكني يالا nga ko toge lu yag tey ngeureum ak ndam la ca makni amone yalla nga ci am lu ko raw ba lu tollok mom te yalla mayila guddu fan te mayila wer ngeuri muru famille bi ñun tam ñu di se mur di nuyu ñi nga dedal professeur mo abdullah ndjay ndjay mo di fabal ñu ngi lay nuyu bu baax di la xolé le grand absent mais toujours présent professeur ibrahima pierre ndjay rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'atan dila ñaanal yalla wër ak guddu fan ngeen yag ko fi wootu wootu bu and ak yermane et madamel ndjay modi fabala ñoo ngi lay ziyara yoy tamit dileen ndokel tabarakallah sen togay yeen ñep ngeen wootu fi ay mak yu bax ay mak yu yib tetet nonu luñuy xalaté njabor ga ca kawlax cheikh ahmed diagne ak mohammed lamine diagne ñomi tamit téwol fi seeni wuyjur ca namu rafété jaar ci yeen tamit nuyu sunu wuyjur yu jigen yi nga xamni tay ñu uuf njabor gi sunu bajjan ci le ñay yalla fi gëna yag uuf ñepp wootu ci place bi mak ñi dogu gi mu am ci bes bi yalla naka ci jabor gi yef fekk ci te mu am ci ndam am ci ridha rahman di nuyu aja pour mère fal sambokor ñoo ngi lay ziyara bu baax di len ndokel ndono gi ngeen teer seen wayjur ak seen imam a yalla ngeen ci am ndam yalla ngeen ci am ridha rahman yalla ngeen ko teyilu yag ci kaw suuf te yalla kontan ci njabotu aja amin tefal sambokor kenn la won ci taxawayam ci bes bi yalla yalla yok yeurma na ca mom ak njeggelam njabor gi yep la xassa yu nañu gor ak jigen def lamu dan def mbalu raw lamu dan def yalla ngeen ko yag wootu wootu yeurma de te am ci ndam am ci yikutu ko asaman ak njari ñar suuf njabotu lalla sambokor tabarakallah nga xamanteni ñoom ñoy turu keur gi ñoy yewoo ci keur di imam major ci sidan yewoo am ci taxaway bu ragneeku yalla len ko yalla fay jaza al muhsinin a fa tabarakallah ñepp ñi tak ci famille bi ak anam buñu mën takke ci walu deret ak bok ci ñu yek ak ñu ñu yegul ci ñu xam ak ñu ñu xamul yalla len yalla fay sen choono ci bes bi te yalla yagal sen taxaway di nuyu dairatu kawkabul anwar al muhammadiyya bu cheikh ahmed ndjay rahmatullah alayhi alaji cheikh diallo ñi ngi lay nuyu di la ziyara di nuyu daire bi di jaar ci yow nuyu president el hadji magay cham rafetlu teewayam di ko xole nak ku tedd ke fi dan tew el hadji ishaq touré rahmatullah alayhi rahmatan wasi'atan yalla ngeen yag di tew sen digeunte keur gi kolere gogou yalla teyel ko bopam mudi rafet ba aljanna insha Allah ta'ala sunu kaddu de yalla xamna ni dina gatt lol lol sax sunu xol sedna rek
ñew ci suñu kër fekk ci suñu ay mbokk fa tabarakallah tok di deglu am dakh di gis kanam yu leer kanamu ciofel di fasire tatane kaddu serigne mohsin mu jaar ak ñun ci alquran fa mu daan jaar té ñepp namoon ko ndax ñetti atay yi ni jotaay bi yalla dogaluko insha allah taala doli waxtan bi yep dinañ ko ko jox tok tatane and ak ñepp barkelu alay papa sek fa jazakallah yenn yalla wërul baat bi yenn yalla wërul baat bi li ngeen di def du tay demb la ci ngeen xar ci sen tank ba tollu fi ñala dan wetteli alaji mbagnik sek alaji cheikh sidi buye yenn fek heure bi ñinga ci kepar yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fa jang badiu yalla mën na lol mën na lu ko raw te nga sul len fan te dessi barke bi hadara bima andal yeb te nga lim len haj modi di si ragne cheikh sidi hamou safa sunu rak nga xamni ad yi ci gannaaw amon nañu ngant bes bu melni waron tew benen dajje ci biti rew mu ñew teewal ñu fi kenn duko fatte teway bu rafet ak yarga ak teggin gi ak xam xam bi yenn yalla def la mak ci bu am baraka te tabarakallah fuñu lo soxla ci lu melni nga taxawé ka taxaway bu rafet si c'est major fa tabarakallah soxna yi soxna kër gi yeen nga xamanteni bobu batay yeen yi laxsay nek ci wañ wi di téru gan yi di togg ay ñam di ko sédélé ci tabarakallah daara yi juma yi këru diiné yi ak julit yi ngir dundal seen sunna maam yalla len ko yalla fay lu ngeen ci téggo rek yalla bi cër bo xamanteni da ngeen ko gis fi ci aduna ba ci al-akhirah insha Allah ta'ala te ngeen yag ko taxawé suyen mako maye rek ñetti tombu yu gatt yo xamanteni mënu ñak bi ci jitu moy hommage bo xamanteni professeur Pierre Ndiaye moko mom tay ku dugg ci tante bi saxal liwna ndax ñak nañu ko xamanteni irremplaçable professeur Pierre Ndiaye ndono mag ñi la won namp na ci mag yi fekke ne mam nafsa cissé ak mag ñi fi nekkon dunduna ak wajurum yeb tatane ci ñom nekkon une belle âme roh bu sel nek nit ku yiw yalla tel feñal ci mom xel mu ragneeku mu jang mag ñepp dar ko ñaanal ko mu doon yaakaru kër gi jang jang yu kawé tekki tamit wax nañ ñu ni ci aduna bi sept neurologues yi gëna mag au plan mondial professeur Pierre maga ci digg ba ma sha Allah ta'ala koku patrimoine mondial la won don jamm ko tu yalla nak ligéyam bobu lu mu reuy reuy daf ci don jamm yalla mu ra al hadji samba sal neene lay le médecin du peuple koku xaru salaire salaire mënu ko fay dafa doon jamu yalla ci mission bobu limu fac ci doomu adama limu dalal xelu doomu adama ku ñew febar sulu jubé nga wër yalla mako moyon bobu fatte ma sha Allah bo le ka yamu ci tek ci xet teranga professeur Pierre ci humilité wacce magam wacce bopam professeur Pierre ci générosité professeur Pierre ci concertation lu muy dugg waxan tek ay mbokam donte xelam reyna xam xamam ragnekuna mais dana wacc waxante ak ñep massé ak ñep soko fekke ci mbolo so moytu wul sax digaté ko te xamu ki ngi digaté kan la kéro bañu ko teurele ca morgu ba nina mbok yi ki
su nekul won limu nek don serign tok ci daara metelu ñukay ziar de ko jox adiya mais yalla may nak ñaar dimension yep mu matale ko dan tok fi nak togaay bu jek bof di dalal gan yi taral jotaay bi et mission la mon ci kaw souf mission ba matta duñu ko ñaan duur yalla ko yalla doli yeureum doli ko jéggal wonale ka ak ay way juuram yeb ba ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam te mu noppali ko firdaws mom ak ñi mu andal dem ak momu le sunu xeyru dem badjin awasisi ma sha allah ta'ala sisi ma demel amon taxaway ci kër gi ak njabotam pap umar ndjay fekki ko ci fan yu neew ñoomi tamit yalla yalla yok seen yirmane ak seen leer ak seen jéggal badjin kantum ndjay fekki len yalla yalla yok seen yirmane ak seen jéggal ñooñu ñep ci covid bi tabarakallah ak yousou ndjay di lan tok fi mon barki de mom tamit ak pierre ndjay benen ba ñun ñep jille andalo ci covid bi ah lolu 10 na ci famille tay suñu ñewon tok ñu amuñu luddul tay suñu kurus di def ay dog nan yalla suñu mbokk yu bax yoy yeureum len te bal len te jéggal len ñun nak ñu tous bolé sel ñu jéma gorgor mënu ñu ko maté jéma gorgorlu ba jéma tek suñu tank ñom fañu ko tégon ngir yaaka ci yeurmane ak ndam yan nañ ko ci yalla may et c'est l'union qui fait la force suñu jappanté rek yalla mën nañu sutural benen tombe bi ki sañ ci bis bi moko mom mama jor gumba sisi radiyallahu ta'ala anhu ah mama jor nak ligéyal na yalla yenn yalla sax diko fay ba ila abadil abidin wa dahril dahirin mama jor ta si dekk bi la gane aduna ay wajurum dekk fi fa tabarakallah awasar nago jang fi ci gettu ndar mol di mbok mam mor ma samba jeri jang radiyallahu anhu mama jor gumba sisi antafal moli wayjuram ak ñam ko bokul ñep ci wanar ak ci jamal mama jor radiyallahu ta'ala anhu wax nañ ni bi muy ndaw yalla tel feñal ci mom xel bu ragne ko bo xamanteni ku ko tek beut ni xale bi de c'est un crack ak tar bako yalla joxone marhaban bi sayyid sharif ibn abbas sall ñi lay dalal bu baax sall ci dila ziyara xel mu reuy momu taxone na i wey juram yobbu ke mu jangi ci ganar tek ke ci loxo ku ñu naan cheikh abdullah uldubeyya koku jamono jojo radiyallahu anhu modon mufti ci ganar koku moko jangal wattu alquran ci ndaw jang tere yeb ci tafasir yi ak hadith yi fiqh imam malik jang nahwa arud ak bayan ak lepp la ci aju tabarakallah ñew ndar bi mu ñewé ku am xam xam fu nga genn wax tambali jangale et di jangale fi ci ndar di jangale no nga yum baye won ci maray ci boru mauritanie su ko defé muy am 6 mois ci ndar 6 mois ci maray di jangale ak di dug ay xelawatam ci bir jangale yoyu bindina téré alquran bi khat yadihi ci loxo bopam bayik ak ñun ak njabot ci bindina téré fiqh sukkandiku ci imam malik lepp lu aju ci sangu set ak sobe ak lab ak japp ak julli ak lokay defar mama jot bindina téré bop bindina tawassul bo xamni lo soxla ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam so jange tawassul bobu le yalla fajal la sa aju bindina salatu ala nabi ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam
salatu bo xamanteni kamil la lu ci way ñaan jaar ci salatu bobu yalla sutural la ci bind ci tag rasulullah sallallahu alayhi wasallam i qasila yu yeme tudde ka al badia dafa yeme rek al badia bi yeme bobu li mimi la bind yi qasida ci sallallahu alayhi wasallam bo xamni ba'i la yili yep mu bindiko te yekati wul magam publier wu ci ben qasida yi muni bala ma ci gidne ben ma am ci ndigalu rasulullah ci le rungé fi ci ndar top mauritanie bu duggu tabarakallah maroc bu duggu algérie tunisie libye soudan tchad égypte bu ful hijaz dir bu gudd bo muy dem rakam la andal doomu baye mam jaxa sisse fagay dir bob def na 4 mois ak lu upp tukki bi bo mu demé ci madina al munawwara ci rawdu yenenti bi sallallahu alayhi wasallam fa la jang qasida yi gogi waxnoko legi yalla won ka rasulullah mu tey qasida yi di muñ muñ de ci rasulullah siñu mbekté la muni ki de nangul nama bo mu ajé ba nopi tabarakallah ca aju kayba rak jëmu andalon mam jaxasi safa gay yalla mom ka mom ngeen di way nan major gumba sisse gor ga sa tiaka njaay ak jaxa ma dess baytillah mam jaxa mo dess ca ka ba fa lañu ko dencc mam major delusi san wayjur neenama mam nafs sisse neenako radiyallahu anha bima major deme ak delusi def na 4 mois bi muy ñew ne mo indalé yéré yi mam jaxa fagay ak lamu déssélé won ci ay matériel dafa ex ci sénégal ex ci ndar djubali sanci ba ci kër ga fekk na mam khadija sunu nopp rahmatullahi alayha mi ngi nampal mam fama sissé jaxa muni ko jaxa dess na ci ka beug la ilaha illallah mam khadija fukki fan de teñi munika bamu doge ak teyji amna ñenti wer te teñi ñenti wer la ak fukki fan de teñi lor yi deg sharia mam major moko ko may fa tabarakallah e dundum gi yep ngen deg ñen fukki at la dund ak juroom ñen fukki at ak juroom xol len sen bop ñun seddi ku ci nek tay ji ya mak sama suñu won pul sax duñ ko xamé ñoko mak kon nañu sant yalla limu dund ak limu def ñu bari ci seutum dund nañu lu ko raw yan nañu yalla teunk bañu jaar ci famu jaar té am ndam ci mo 1889 ci la samp bes bi 1889 gamu gi tay amna temeri at ak fanweri at ak ñent 134 ans ma sha Allah ta'ala lolu kumu doyul mandar ga qabul ku yalla nangul dara dula doyati at mom ko sampe ci bir keur gi buntu keur gi ngeen janal paranteer yi mu janal gannaaw bash bi fa le sidil hajj malik sidon yewo bobu demagul tiwaawon mag ñi neenañu gudd yoy mom ak sidil hajj malik ñoy togando di jang qasida yi radiyallahu anhum kon gamu nak ñenti at sogay wuy ji boromam 16 mars 1893 le wuy ji boromam mam dur sek bul muhdad mo def declaration de décès bi macha allah 16 mars 1893 soko wagne ba tay ji kon mam major amna 130 ans ci bir souf gamu gi amna 134 ans li ciosan la ligue yu mag la
bukan daw yu yak ki liggey yu mag la kero bi yalla jele roham gu sel gi kenn ci ñu bokkolon daara al sheikh ahmed ibn yoro ci gannar dafa ñew joy ko joyu rangogne joy ko joyu khalima dadi cios khalimam bint ni ya rahmatan min rabbina maliki جودي على قبر الفتى مالكي جودي على قبر الفتى ماجدي كالشافعي في العلم أو مالكي إن كان في زماننا ناسك فأنت عين الناسك سالكي مبدي خبايا العلم من سترها جال الدياجي ليلها حالكي هلت والمبقي جميل الثناء بين البرايا ليس في حالك سني بو مينان يا رحمه وانا يرمي سن بروم من ربنا مالكي ملك يوم الدين بروم مالك يوم الدين وانا سيربلي جودي على قبر الفتى مالكي يالا سيرمني كو بارغي خبكو تي ما جورك مسيسي ماجدي ديكو تودي جودي على قبر الفتى ماجدي كالشافعي في العلم او مالكي مونيك ماجور غومسيسه تدنا تي تخوان تي خام خام ف امام الشافعي تولون اك امام مالك ان كان في زماننا ناسك فانت عين الناسك السالك موني سو فكي سي جامونو امنا ko xamni defu soobu ci yoonu yalla ba jax tek fa anta yawma jurgumba sisi aynun nasiki saliki yow ya ki nga xamanteni nasik moy asset assetisme ni jax tak ci yalla muni ballu wayu assetisme yow yaay ballu wayu major sigumba sisi muni xam xam defu nebu won dafa laq won genn nga xam xam te fa mu nebut won feñal ko jangale ka halatta wuyi nga sa borom won mubqi li fi dess jamilu fana kep ko xamni wuyi nga sa borom bayyi fi way bu rafet neena dewlo bok na ci immortel yi mo am tay ji 134 ans ñu tok fi ay setatam di tewlu gorugu teddu mudi arif billahi di wal yuhaqqa bok na ci ay karamam waxon na ci dundam ni bes bu guenne aduna dinañu ko julle ñaar yow koku yalla won naka besam won naka ci gannaaw besam bu mu guenne aduna mbokk yi denc ga fiñu ko denk ci tiaka njay bu mu am fukki at ak ñaar geej gi am mbënd bu met geej gi di yobbu neewi sa jamono joju fami bi gaawntu ñu génné wat ke ci bamél tabarakallah kër buñ koy génné ci bamél sama wayjur nénama radiyallahu anhu gor gui limane djok ci sindone maître maçon la won bokkon na ci ñu don gas génné ma major sissé néna ñu fekk nañu ko dugalé won nañu ko sangé won ci traay bu jekk ba dara sopeku ñu génné ko allahu akbar buñu ko génné xam ngeen ni sharia bi dafa wax ni new suñu koy génné bala ñu koy sul dañ koy jullé wat ko lam waxon laata mu dem dal nako waxon na yit ni bes bu may génn aduna mandar gabi moy ngaaka bi dana génn ci geejju ndar kérok joju bañuy wax ni alhaji major gumba sisé roham dogna yalla indi ben ngaaka bo xamanteni balen ci tefe su ndar gi ken napuka ken jeli wuka bir geej mo dagu bu ñew ci tafes ki wa get ndar ray ko fess ko jeul yah bi ben baangi ci buntu keer gi ñu sul benen yah bi lañu def ci bop bamelam kon yi li yeb ci ay karama yu ñu bayel la mi karama bi gëna fort moy dugganteem ak rasulullah te lolu moy le leg le plus important qu'il nous a laissé mama dior
dafa sey ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu jangal ni yoonu egg ci yalla yoonu am ngeureumal yalla la voie la plus sûre et la plus aménagée et la plus courte moy yoonu mahabbatu nabiyyi sallallahu alayhi wasallam bëgg yonent bi rek ndax yalla mo ni ci alquran qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah yalla rasul allah sallallahu alayhi wasallam wax len ni len su fekke da ngeen beug yalla sop len nañu la top yow sallallahu alayhi wasallam nañu la sop top la suñu la sopé top la yalla sop len top len kon il a compris fofu la japp motax mu lan wax ci baiyeb من كان ذا قلب قد خلا عن ودادهم فليس له من المكرمات نصيب كيب كو خامني دوندغا اك خول بو خاوي خول بو ويت بو امول بن تيوفير تي يونتي صلى الله عليه وسلم نيني تير يي يالا دي سدير دو تي ام توس موم نا تير يي يالا جوخناكو بوك نا سي تير يي مو ام صلى الله عليه وسلم رسول الله موخ غانيسي في تي ندار تي بير كرم تي بير نديغم دير بو ياغا ياغا ياغ مو ردوكو خامون ناني داي ديم دا فاي تيلا ديم مينا باير نجابوت نين خامني سين كير جي جاحاسونا اك رسول الله صلى الله عليه وسلم موني احبة الرخو يوم الوداع على خدي خطا بلا رق ولا قلم احبة الرخو احبة يوي موي صلى الله عليه وسلم اك خلفاء الراشدون نيوكو غانسي وون موني غان يوي سوب يوي با نيي ديم ماندار غال نانيو سي لخم رد بو خامتيني خليمه بيندوكو دا بيندوكو استلو بيندوكو ماغي جونجو رانغونيا bañuy dem neena joy na ba desetu rangoñ motax muni saddu falam yabqali dem nañu deddu nañ ma ñibbi nañu desetuma yegatuma sama yaram wal husnu yawwi li faqdi al bani bi shabmi xam nga garabu ban garab so xecce xobu garab soko dagge amna sève ndox mu ciy genn sève bobu le su nekul ci garab bi garab ko ci dundu neena mom a jor gumba sisse deretam oxygenam li nek ci bir yaramam moy leru mahabbatu nabi sallallahu alaihi wasallam mo jax ci mom tak muni fil qalbi narul hawa والشوق يوقدها لا غرو ان تلف النفس من الضرب نينا تي خولم مي تانغورو سفرو تشوفيل موي اون باسيون اموريز لي فو دو لا باسيون تي بوغ يال صلى الله عليه وسلم امو تي ساغو والشوق يوقدها نينا بوغ يي مكو بوغ موكاي اوف موكاي دالال لا غرو ما جورني لا غرو امو سكني مان ما جور غومبا سيسي دينا دي رك ndax bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam koku moy sen mam jojju dafa jeex ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wan nañu yoon wi nak ndax dafa wax lolu muy wax mu ngi tibbi ci alquran nurun tanqala والرحمن حافظه من صالب طاهر في طاهر الرحم نور بوم موي لير بي يالا واخ ني يوننا لين لير اك تيري بو دانار مو جوغي سي يالا لير غوغو موي ليرو يالا مو تانك سي ليرام توخال بيند ليرو يوننتي بي صلى الله عليه وسلم لير غوغو mu di ko jarlale ci ay ndig yu sel ak ay gagnol yu lap generation en generation ci mam adama ahwa yonti yalla shise ba nuh ibrahima seni gannaaw ba ci mam abdullah ak aminatu digeunte bobu ndig yu sel te la beugene leer yonenti bi sallallahu alayhi wasallam nurun ta nakala bobu lima ci beug wax moy leru yalla gogu mu tokhol bindi ci leru yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam muy jaar ci ndigu yu lab ak gagne yu sel
ba yonenti bi gëna aduna leer gogou du fi jubbe ila yawmiddi gour yalla yep ci askan bañu jaar ci ndigu yu sel ak gañu yu lab ba ci major gumba sisi tabarakallah leer gogou dalé won ci borom bi tabarak wa taala nurun taq naqala wacc na ba ci mom kon fami bi message bi mo len bëgg jox fofu lay teje modi ma major lek bi mu ñu bayel lek spirituel la soko deme ci alquran ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم ماما جوردال داف ني جان رسول الله رسول الله اي تيرانغ اي كاليتي هومن اك اي مكارم لوكو يالا رانغي ci bindu lako ci tere ba ihsanuhu wa mazayahu wa na'iluhu wal hilmu wal afu jam'un ghayra munqasim neena rasulullah yalla nk moñ ci ihsan rafata wa mazayahu ak toutes les valeurs sublimes wa na'iluhu ak tabe wal hilmu ak mbax ak lewat wala afu ak meuna balé ak meuna djéggal jam'un toutes les valeurs sublimes ñu retrouver wu ci jëm yaronte bi sallallahu alayhi wasallam motax yalla nek wa innaka la ala khuluqil azim yak mag jiko mama jol limu ñu bayel kon moy ñu ray sallallahu alayhi wasallam djub djubo te djubal famille bi magi len di wo ci djub ci djubo té djubal nit mën na djub té du djubo kenn nit mën na djub djubo ay mbokam té du djubal ci la moy liggéey ki ñu donn tay dañu koy royé djub wanti djubo ma ngi woté appel solennel ci famille Madjour Gumba Cissé nañu leen and tapé xol yi di wajjihillahi khalisan ngeen russe ka seen mam ak seeni bay wante yan lañu bok sañamuy titéro ci aljana kër yépp bu ci kër yonenti bi mësa am des histoires kenn mu ci si mais day tollu jamono que les querelles familiales se taisent jot na seuk ñëpp and tuddu benn dank major gumba sisse lañuy wuyo man di lay woté ñëpp and juwo tégënté dënn joxonté loxo pour le bien de cette unité là et de ce leg là ñu téyé que bu sunu ay njabooti ëlëk di ko téyé ci nonu djub ak djubo ak djubal ak rafetal gi won ci rasulullah ñu di rafetal sunu biir wa itaizul qurba jokanté mbokk suma né mbokk nak du mbokk dara kessé dé mbokk yalla ñanu bokkol yalla bokk pass pass min la dun adama ila nafsi fi sori ñep suñu ay mbokk lañu ñu andando talalente loxote yalla tax russe ke suñu bay ak suñu mama jor gumba sisse mi nga xamanteni yalla dana ko russe ngir ciofelam ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam lolu mang ci wote a personnel deug la moy tulu bon moy tulu ñaaw te moy tu bew yi de muy denkane yalla de muy denkane rasulullah de te mom ci le jaar ba am cieur bi mu am ci rasulullah so de domam nga di seutem te jaaro ci yoon bobu tamit euleug meun nga tum ranki suñu ne tay un lek historique buñ ñu bayel japp na kep ko xamni yaangi askano ci sa mam Madjour Gumba Cissé am nga cieur ci bis bi taxaway da ngeen bax rek jox ñu ci kaddu sëdi fi téw yëpp góor ak jigéen kum bàyyi ci kaw suuf rek gëm naa ni am na cër ca yàlla am na cër ci rasulullah te am na xam-xam su ko defee kon loolu mooy qualité yi nga xamante ni ca la ñu rawante bind na ko ca waxam ya
نين زاحمت من كان قبلي في محبتهم حتى ظفرت بحظ من حظوظهم زاحمت من كان قبلي جاي مجيتون موي خلفاء الراشدون اك سمي سيرن اك صالحين نين ماما جون نين بوخنتنا اك نيوم بتير بيو ام سي رسول الله ام ما ام بني مال كون نين تاميت نانيو لين بوخنتي تي يون وي بوخنتيك سونو اي باي بوخنتيك سونو اي مام بوخنتيك ماما جور با ليمو ام سي رسول الله ني ام لوني مال بوكو اك موم مبوك يي دال ماغي بالو نييب اخ نيوغي بالو نييب اخ تيري بالو نييب اخ لپ لو خامي جوبنا سي يان نك يالا نانغوكو تيني جارينوكو لپ لو خامي جوبوتي يان نيو يالا بال بوبو دوي دي دومو ادم بوغون مو باخ نيوغي لين دي فونك نيوغي لين سما ويجور سيد العاج ماجور رضي الله عنه بما ييبل في داف ماني ماغي لا ييبل سي فما فونك سما كير مام سما تانك ديسنا yaram yi soutentena demal nga togal ma fa doxal ma fa mbok feddelil ma kolere ak tiofel so don ram sax na nga fa tew ñoy say mbok ram nañu ba ñew luñu mën ak luñu mënul indalel ko njabotam ak kep ku mu am ci njabot deret ak roh ñi mënul ñew yi ñagay and di ñaan and ñun ci bis bi ñun ñi joggi ci hadara bobu fek ci suru keur mam ñongi len di wo ci and benno dank bobu le tuddu major gumba sisi ngir mom famu teud tay ak ñepp ñi fi nekkon ci baye magi ñom ñu andando di ñu yone sen ñaan di ñu titero lolu kat moy sak te moy ndam patrimoine bi reyna patrimoine bi reyna te riche na mais suñu andando way djubo ci ay cadeau ak ci yene bu rafet dañ ci liggey lu bare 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 kon seul yi c'est-à-dire goor ñi jigen ñi cadeau yoy rek la ni won ñu baye ka fi te yal nañu jariñ yal nañ fi teewat ay deewon di sargal bu baax suñu doomu baye suñu doomu serigne suñu soppe cherif mohammedul habib sall ابن السرين عباس رضي الله عنه شريف نيوغا سكر مام نيوغا سكر ي سوبي وانت نيوغا سويتو خريط يانا يالا تيرال لا يانا يالا ماغال لا يانا يالا دراجال لا استاذ سرين سليمان باي نيوكاي نوي بو باخ ديكو زياره ماما جور امونا اي طالبين كتي جيتو موي غورغي بولي جور سين مام غوري جور باي الحاجي مالك سارسك رحمه الله عليه سين مام gorgui mam qasim sar ci sant bi radiyallahu ta'ala an gorgui mbay luxa ci put gorgui samba kuluba ni ay talibim lañu won gorgui abdou djah khali alin djang ci sindole ni li ñep ak ñeneen ñoo teewon tabarakallah jangale yi ma jor gumba ci ci jek jangale ñom ñep seen njabot teew nañ fi yalla yalla sam ko leer gi suñu digeunte ak ñom suñu daayira yi joge dakar jogé nañu dakar ci génn ci gox ñew wétali ci tabarakallah seen sëriñ wétali ci famille bi yalla leen yalla sagal ba yeen ñëm ngeen déllu wat sipi bakkar safiou mbokk yi sëriñ momar cheikh diallo alhaji samba sall kaddu yi rek lay jéggelu bu ci guddu ngeen bal mako bi muy nuyu famille bi dama fatu ko xamni ken tuddu gamu gi diko fatte mud alhaji major fall alhaji major fall rahmatullahi alayhi taxawayam ci bisu mamam bi ragne ko wonal lol ak njabotam kon bis bisu amé tabarakallahu lulo jage rek nga fatte ko yanna yalla doli yermane ci mom doli njegelem tabarakallahu te yalla tek njabotam ndey joru yermane fi dini wa dunya wal akhirah di fatali ku yit ko xamni da fi tewul ndax tukki mudi abdul wahhab ba abdul wahhab si njabot haj aja amin tafal yep ay magam ak rakam wante momit ku ragne kula ci kon seydi jeyli ñi ngi len jox nuyu abdul wahhab
jokona ak mom ci becc ak ndokelam ak ñaan yalla su fi teewule rek ngantulu bir tabarakallah moko tey wante njabotam yep ñew nañu wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.